tiis ak naqar moo di la nga xamante ni moo feeñ ci xar kanami nit ñi ca fële ca Pikine Rue 10 gannaaw ba doon jooytu li nga xamante ni moo di insécurité ci fee ci Pikine leneen gënati ca dolliku ndaxte àjjuma ji ci vers 19h ci la fa am ay samba boy yu nga xamante ni dugg nañ ci benn multiservice ba dem toj ko naka noonu tamit ka nga xamante ni fekkoon nañ ko fa mu di ki yoroon multiservice bi dañ ko fa fekk faat ko mu di li gën a waneeti insécurité ci diwaanu Pikine gannaaw loola nag nit ñi wane woon nañ colère bu nga xamante ni fees na lool te it di réclamer li nga xamante ni moo di justice ci lu jëm ci loolu ngir mu man di gën a leer naka noonu tamit police gën di def liggéeyam ci diwaan boobu di Pikine